asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci naafile yi guddik fanweer ga ku ca julli juróom benn raka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul huwallaahu fukki yoon ak benn guddik fanweer ga ku ca julli juróom benn raka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul huwallaahu fukki yoon ak benn yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana ba tey mu ne ku ca julli ñeenti raka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom mu ne ba tey ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal mook jege ñaalem yëpp te buy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe waaleykum salaam wa rahmatullah di rafetlu bu baax a baax nag seenu topp gi ngeen yoon topp ci naafile yi di leen baalawaat àq bu baax a baax di ñaan suñu borom nangul ñu sunuy koor waaleykum salaam wa rahmatullah